yi dalal leen jàmm ci rajo Futur Média. Régime bu yees bi nga xamee ne kon moom moo fi nekk daanaka dañoo bañ dalal gan yi nga xamee ne kon ñooy ganu xalif général des Mourides te ñu doon leen faral di leen dalal ci hôtel King Fahd Palace muy nag loo xam ne métti na ay murit yu bari yoo xam ne jot nañ ci xibaar bi ñu mel ba tax na jébbi nañu seen addiya jébbal ko comité d'organisation bu màggal bu Touba ngir jël en charge ganu xalif général des Mourides Abdourahmane Diallo. lii mooy guléet nguur gi bañ a loger ganu xalif général des Mourides yi nga xam ne dañu jógee bitim réew ngir fekkee si màggalu Touba bi ci ab bataaxal bu présidence de la République directeur des moyens généraux daal koy signé le 31 juillet bi ñu génn nguur gu bees gi xamle ni wàññi dépense ak xeet gi ni mel moo tax ñu daal di bañ loger délégation étrangère bi Cheikh Omar Diagne di yokk di xamle ni lépp li nga xam ni hôtel la te nguur gi teg ci loxo jamono jii nii dañ ko nekk di séntu xool ba xam nan lañ koy doxalee ginnaaw bi ñu laajtee njiitu commission bu jëm ci wàllum dalal délégation étrangère yi ci comité d'organisation bu màggalu Touba bëggu ci yeey yàbbi muy ñaawlu sax li document boobu daal di génn ci mbedd mi Serigne Cheikhouna Mbacké buggi ci yeey yàbbi waaye bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar bi coow li jógee taalibe murid yi booloo nekk benn kenn ku nekk daal di dugal loxom ci poosam ba ganu xalif général des Mourides yi jógee bitim réew wutal leen ay oto yu leen di yóbbu Touba ak hôtel yi nga xam ne foofu la ñuy dal délégation yu jógee ci bitim réew nag lu ëpp ñeenti fukki nationalité yu jógee fépp ci continent bi ñoo daal di ñëw ngir fekkee màggalu Touba bi ci fàttali saa su ne xalif général des Mourides bu amoon ay gan yu jógee bitim réew ngir fekkee si màggal gi nguur gi moo doon jël hôtel King Fahd Palace dalal leen fa ngir ñu mën a dallu ngir mën a dem ci xew-xewu diini bii nga xam ne adduna yépp dañ koy wax. mbokki Sénégal ak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg istixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg càngat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu tëkko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79